baa ngi noonu koor baa ngi noonu ndeysaan yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla xare àjjana Halima Gadji fu mu dem yàlla bu mu fa wéet fu mu dem yàlla bu mu fa wéet yàlla na ko yonent yàlla Mohamed tertu yàlla na ko yonent yàlla Mohamed tertu métti na li ni mel Halima Gadji ndeysaan koor baa ngi noonu koor bi yaar baa ngi noonu koor bi yaar baa ngi noonu ndeysaan sa famille est dans la voiture ñi seen ginnaaw waay ñi seen ginnaaw waaw waaw le corps est là ndeysaan ndeysaan gars yi ñaanal leen ko yàlla ko yàlla xare àjjana yàlla ko yonent yàlla Mohamed tertu tey jii nag nous sommes le mardi 28 janvier 2026 mu nekk un moment boo xam ne yaakaar naa ne sénégalais yi dina rester gravé dans leur mémoire le décès de Halima Gadji donne un moment vraiment triste des moments vraiment tristes à vivre maam Cheikh maa ngi lay nuyu waaw gis ngeen koor baa ngi noonu di yegg si ndeysaan koor baa ngi noonu di yegg si ndeysaan yàlla na ko yonent yàlla Mohamed tertu ndeysaan ma ngi noonu ñoo ngi koy wàccee dafa mel ni dañ fii lañ koy jullee dafa mel ni Halima Gadji dañ koy julli ba pare fii ci cimetière bu Yoff ci xam ne mooy mosquée bi ñu julli ko ba pare soo ko mën a dugal ci biir denc ko ñu dem ñu wuyu ji suñu borom ndeysaan ndeysaan mais gars yi fi ngeen taxaw dara baaxul waaw merci waaw merci voilà gars yi maximum de tapotage et de partage s'il vous plaît mën a dund moment yi nga xam ne mooy c'est des moments importants dans notre vie mooy li nga xam ne mooy mujjanteel jamono ñëpp ci jaar lii ñëpp ci jaar kenn mënu ko éviter parce que ci suñu dund la bokk kenn mënu ko éviter voilà kenn mënu ci mucc muy dee waaw nañ ko ñaanal ndeysaan on voit la présence de tous les acteurs du Sénégal et actrices du Sénégal ils se sont tous mobilisés ndeysaan ngir mun a assister ci enterrement wu ki nga xam ne mooy Halima Gadji waaw ndeysaan doon na lu métti ñoo ngi noonu di ubbi porte corbillard bi oto bi nga xam ne mooy corbillard de Grand Yoff vous avez vu ñoo ngi noonu di waaj a ubbi oto bi ngir génne corps bi teg ko ci mosquée bi ngir mun ko julli buñ ko jullee ba pare nag génne nañ ko oto bee ngi noonu di waaw génne buñ ko def mel ni voilà Halima Gadji mu ngi noonu ndeysaan xajoon na ci dund bi ñëpp xam nañ ko vraiment te en plus elle était une femme serviable on nous annonce que bëri na ñi nga xam ne sax dañ doon bëgg a dugg ci monde du cinéma moo leen doon gunge assister leen wala sax ñenn ñi nga xam ne sax dañ doon def ci milieu mannequinat da leen doon gunge wan leen yoon bi ñu jaar ba ñu mun a réussir on a vu même des vidéos qui circulaient ci ñi nga xam ne elle perdait même espoir moom mooy ñëw jox la espoir wala ne que tu peux réussir voilà on voit bien Cheikh Ndiaye ngoog ndeysaan métti na Cheikh Ndiaye bi nga xam ne moom la joué woon ak série bu mag bi nga xam ne mooy maîtresse d'un homme marié ma ngi noonu di ko assister ñoo ngi recevoir ay consignes ki nga xam ne mooy gendarmerie bi nga xam ne moo escorté woon corps bi nga xam ne moom la ñëpp doon xaar muy Halima Gadji alias Marème Dial voilà métti na gars yi métti na lool mbokk yi métti na lool ñi nga xam ne yéen a ngi suivre en direct sur la chaîne Dakar Live et autres ak Thiaw du Sénégal ak yooyu tuuti rek waaw voilà vous allez vivre des moments inoubliables ci li nga xam ne moo xew fii ci cimetière bu Yoff muy cimetière bu Bakhia bu Yoff voilà toute la presse s'est mobilisée juste pour immortaliser ces événements parce que dafa doon loo xam ne la presse doit être présente
parce que aliment gars yi ne pas n'importe qui jox naa la ko yow laa ko jox fee jaari jox naa la caay bi ah téye ko nga indi ma ko voilà toute la presse est présente li tax la presse est présente parce que mbokk yi gis ngeen ndeysaan l'acteur Khalil Thiam mu ngi noonu aussi comme ni ma leen ko waxee toute la presse est présente parce que yenn moment yii nii dañ koy bëgg di immortaliser di ko denc parce que Alima n'est plus n'importe qui à être présenté dans la société sénégalaise. Elle a servi la société sénégalaise ci li nga xam ne yaakaar naa ne jëriñoon na ko askanam mooy acting bi nga xam ne moom la doon def voilà beaucoup de gens critiquent le fait que la presse se déplace et couvre ces moments mais lu mënul ñàkk la parce que Alima comme ni ma leen ko waxee exemple la ci suñu réew kon dafay baax ñun ñii la presse ñu mun a immortaliser événement yu mel nii dina am fu ñu yem nag parce que duñu xóot ba ci biir parce que loolu dafa am loo xam ne éthique moo ko soxla mooy li nga xam ne moom suñu liggéey dafa am foo xam ne foofu la ñu yem waaye itam dafay baax yéen askan wi ngeen xam dayoo bi nga xam ne Alima am na ko ci société bi ñu génneel leen ko wan leen ko ngeen mun a xam ne kat que Alima voilà c'était une grande icône te yaakaar naa ne icône boobu moo dem tey lu ñuy def lu dul defal leen ko ngeen gis ko mooy génn leen image yi nga xam ne moo fi xew ngeen mun ko ñaanal yàlla suuf oyof ci kawam yàlla ko suñu borom xaree àjjana looloo waral tamit déplacement bu mag bii nga xam ne moom la ñuy def di leen génne les faits marquants lors de l'enterrement ici au cimetière de Yoff. Voilà, maximum de tapotage comme je viens à peine de vous dire. Oh, merci beaucoup. Ku def loolu yaa ñaar waay voilà Khalil Thiam mu ngi noonu ndeysaan Khalil Thiam mu ngi noonu ndeysaan moom tamit am na fu mu jaar ak Alima Gadji. On voit bien la présence de tous les acteurs et actrices du Sénégal. Comme ni ma leen ko waxee, ils se sont tous mobilisés pour vraiment vivre avec la famille de cette défunte. C'est un moment de tristesse. Ndeysaan ñaanal leen ko moom rek la am ñaanal leen ko yàlla xare ko àjjana xam naa ne du yàgg dara on va ouvrir